الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci weeru màgg wi waaye di leen ci baalu xaq bu baax a baax tey ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal ci barkeb Cheikhul Khadim di ñaan suñu borom mu nangul ñu suñuy koor ak mboolem suñuy jaamu yàlla yépp waaye te fulal ñu ko waaye suñ borom may ñu kàttan ban mën koo àggale tam fekke la ñu ko at yu bare bari sëñ Alaaji ji ci jëf ju rëy ju rafet ji joo xam ne foog naa ne ñu bari miin nañ ko ci du tey rek la koy doog a def waaye yàgg na koo def ci weeru koor gi di ko bégale ndongo yi nga xam ne ñoom la nekkal ci barab bi te ku ne yàgg dégg muy wax ne yéenay samay doomi xol yéenay samay doomi xol loolu nag da koy wax ñuy dégg waaye yaakaar naa ku weesu wax ja boo gisee jëf ja da nga xam ne jëmmal na ko ci ay jëf yu bare bari yoo xam ne ku xool da nga gis xam ne li muy wax ne yéenay sama doomi xol lu wér la ci moom ndax bi mu doog a tàmbali lam tàmbalee mooy lan mooy ndax kontaan ngeen am laaj ndax am ngeen mbégte ci jëf yi mu jëf ji nag yaakaar naa ku ko gis xam nga ne rëy na waaw rëy na lool te ku ne xam na ne li ñu wax ne ku dogal ku woor am nga tuyaaba yi lu toll ne kookee nga dogal jàmm am ca koor ga am nga ko te moom du yàq ci tuyaabam dara waaye léegi ñaata nit a fi ne ñaata fi doge tey waaye nag wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu lépp loo xam ne dépensé ngeen ko def ngeen ko ci yoonu yàlla nee na maa leen di wuutale loola leneen lu ko gën kon sëñ Alaaji jëf ji nga jëf muy la rëy rëy nga def ko te alquran rek tax ndax ñii nga ko defal mooy ñi nga bokk ak ñoom alquran te nga jàpp ne ñooy sa lépp def googu nga ko def nag yàlla na la ko yàlla wuutale lu ëpp lu gën a barkeel waaye lu gën a bari lool tey di la ñaanal suñu borom taxawu la suñ borom sàmm la dooy faral di wax ne yor sa daara waaye ku jóge ci daara ja boo fa jógee ak foo mën a dem sa xelam di dellu ci yow lu am solo la lii nag bokk na ci li nga xam ne jàpp naa ne ku nekk ci daara ji boo fi jógee feneen foo mën a dem sa xel dana dem ci Sëñ Alaaji rawatina nag bu yàlla dogalee nga dem ba weeru koor nga nekk ci beneen barab da nga ne ay waay ba nekkee ca daara ji heure bi de daana fekk wala am na bis boo xam ne jagleeloo nañ ko man sikki sa kaw ma ne Sëñ Alaaji lii mu def tey su ko mënoon bisu weeru koor gi yëpp noonu la koy defee man moom awma ci sikki sàkk man jàpp naa lool jàpp naa ne bu ko mënoon bis yëpp nii la koy defee ba weeru koor gi jeex ndax nit ki li muy def rek lam def lenn la lay wane la des te lii mu def da koy def ba noppi muy lu rëy bi ma njëkkee taxaw fee yaakaar naa wax naa ko monsieur Fall wax naa ko monsieur Niass nee naa ko lii de moom tubaarkàlla ay junni la ku ne xam na ne du lu tuuti benn taabal boo ci jëloon fii boo xooloon boo ko calculé woon li mu doon ci xaalis lu bare bari la pourtant mënoon naa dem feneen waaye xam na ne alquran kat defal ko lépp looy wuti feneen def ko ci alquran moo ëpp tuyaaba waaye tamit yëmu ca looy def feneen it la ngay wuti ca leneen bu dee wërsëgu yokk def ko ci alquran la gën a gaawe moo tax mu def ko ci ñooñ alquran rawatina nag def ko ci ay gone yoo xam ne jàpp na ni ñu ca bare ci ñoom tollaguñ fu ñu leen di bindalee bàkkaar ñoo xam ne bu ne allahumma yow yàlla diglu leen te bu ñu waxee la ñu ñaan suñu borom may leen kon am naa yaakaar ne bu gone yëpp ne yàlla ñoo ngi ñaanal sëñ Alaaji te ñëpp ñaan tibbee ko seeni xol am naa yaakaar ne suñu borom naa la defal tawfiq yaatu kon luñ mën a wax rek dañuy wax kàddu ñi nga xam ne ñooy seen daara yi donte lott naa ci waxal leen seeni kàddu waaye nañ xam ne daal sant nañ lii ku ne xam ne du gone yi kese waaye fii ne képp ku sëñ Alaaji xamoon tam te nga mën a ñëw it fii ne day am yéene nga ñëw maanaam fii ne bu sañoon ñëppay ñëw maanaam ku mu xam tey ji fii ne la ciy firnde mooy Ahmadou Ndiaye mais ci élèves yi nga xam ne fii lañ doon jànge waaye da leen ko wax du moom kese de da leen ko wax xëy na bett gum leen bett moo tax ñëpp mënta ñëw waaye kon amoon na yéene ñëpp teew ci kon noonu la koy bëggee kon sëñ Alaaji ñi ngi lay sant bu baax waaye ñi ngi lay dollee ñaanal suñu borom gën laa taxaw
waaye suñu borom gën laa sàmm suñu borom gën laa aar waaye suñu borom gën laa suturaal waaye gën laa dëgëral ba liggéey bi ngay liggéey ci alxuraan suñu borom may la kattan ba nga àggale ko defee ko na nga ko bëggee. kon kàddu yi daanaka day doon loo xam ne buñ ko toppee mën naa kii waaye lépp mooy sant rek waaw ni gone yi sante noonu la sëñ daara yi sante ni gone yi sante noonu la soxna yi sante moo xam kum ci mën a doon ñëpp a sant ndax xam nañ ne sëñ laaj day faral di wax ne maanaam xéewal maanaam tuyaaba ji mu amee ci joxe ci ñi woor tuyaaba jëm ci amee mooy ñi ñëw ñoo ko may tuyaaba ja ndax bu ko defaroon te kenn ñëwul du am tuyaaba jooje kon day mel ne sant gi ñëpp lay doon waaye kon dañuy sant soxna yi nga xam ne ñoom it tubaarikàlla ku ne xam na ne kenn gënu leen a sonn lii fi nekk ci ay xéewal képp ku ci xéewalu sëñ Alaaji moo ne ca bopp ba waaye ñoom it day bay nañ ci waaru am solo ndax woor ba noppi boole koog nekk ca waañ ak lu mu tàng-tàng ba tax tey lépp sotti ba ko taxaw daal ne alhamdulilah xam ne lii kat jaar na yoon jaa ngeen jëf kon sëñ Alaaji jërëjëf ñi ngi sant bu baax a baax kàddu yi ma mbokk yi yónni woon ëppoon na lii gënoon naa yaatu waa gënoon naa rafet xanaa sama xel moo yaatugul ci mën a jàpp lépp sama làmmiñ ñi tëlee ci gën ko mën a rafetal waaye daal nañ xam ne sant nañ bu baax a baax waaw suñu xol sedd na lool tabaarkalla yàlla na la yàlla fay yiw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sëñ Alaaji Ndiaye mi nga xam ne moo njiital daara ji di ko ziyaar baax di ziyaar soxna yi maa ngi leen ziyaar baax a baax di ko sant baax di ko ñaanal yàlla guddal fanam wéral ko sàmm ko ba li mu yéenee liggéeyal Sëñ Tuubaa jaaree ko ci toolu alxuraan yàlla na ko ci yàlla lu ko way njortam te ñu koy ñaanal baax di ñaanal suñu waajur wa Baye Cheikh Ndindi yàlla na ko yàlla xaare àjjana xam naa ne xolam dana sedd lool ci lu mel nii ndax it ni mu ko waxee rek sëñ Alaaji ñun moom mënuñ laa fay balaa dara xew dañuy sant yàlla bu baax a baax ci teewe gi ñu teewee jataay bii di nuyu sa mbokki sëñ daara yi nga xam ne xam naa bu yàgg ba ma la xamee ba tey léegi rek bi ma la wooyee ci ngoon nga wax ma ko ma ngi ma fekk place Baye Xéewal 28 mu ne ma sëñ Alaaji kon sa wëllëre ma ne ko sëñ Alaaji de wax dëgg yàlla ba dara du dara la ma doon taxawu l'an 2000 laa ko xamoon ba fii may waxee yow mën naa ne ñaar fukki at ak juróom-benn ñu ngi ànd depuis daara ji nekk xayra ma xam ci moom bëgg alxuraan ak taxawu sëñ daara ak taxawu nit ci bëgg lu baax bis mi ne damay wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa moom gën naa ko gëmee ci yow sëg bëgg alxuraan it mën naa ci seere ndax wa ma shahidna illaa bimaa alimna te sëñ Abdou Lahad daa waxoon nit melul ni mu wax ni mu jëfee rek la mel te ku la xam ku ne ci alxuraan rek la xam kon yàlla na la yàlla sàmm yàlla na la yàlla aar dugal la ci kaaraangeeg wala yaxsimuka minan naas defal la in tansurullaha yansurkum ba li nga yéene ci lu baax yëpp nga àggale ko fi kawe njort ànd koog donga yëpp donga yi maa ngi leen di ziare bu baax di leen ñaanal di sàkku ci yéen ak ñaan di wax ne am ngeen aw sas wu mag nag ndax sëñ Alaaji moom bëggal leen lu baax rek xam naa moo tax mu def lu mel nii li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ci dogal koy woor comme ni ko suñ bokk suñ daara mi waxee yàlla na dajeeg moom ñun de dañuy sant yàlla bu baax a baax ci teewe giñ teewee lii ndax xam naa ne buñ la jotutoon téléphone wax dëgg yàlla ba nga wax ñu yiwu toll nii moom duñ ko defee ndax ba koor gi tàmbalee ba tey maa ngi doog a dogee ci daara maa ngi doog a dogee ci gone yoo xam ne comme ni ko sëñ bi waxee leer na man amuñu bàkkaar kon yàlla na leen yàlla sàmm yàlla na leen yàlla aar defal leen ngeen mokkal alxuraan ba noppi jikko yi alxuraan digle ci ak mbaax yëpp ngeen yóbbaale ko jëlee ko ci daara ji te ngeen ñaanal sëñ Alaaji mii li mu yéene ci lu baax yàlla may ko kàttan bu mu ko mën a defee li mu koy waxee ci doom bi Sëñ Tuubaa rek li taxoon Sëñ Tuubaa sañ ci dëkk bi moom xam na ko te nekk na ci kon sëñ Alaaji daara ji yàlla na mujj mel ni daaray Kokki mbaa mu raw ko sax ndax lu baax rek lañ la yéene liñ yéene suñu bopp mën nañ ne lu ko raw lañ la yéene ndax it yàgg nga ñoo taxaw yàgg nga ñoo jàppale ci lu bare wax dëgg yàlla xëy na jot moo ko mayeetul rek waaye daa nga organiser ay conférence yoo xam ne du ma ko fàtte mukk ci weeru koor fanweeri fan yëpp bis mu ne nga jëndoon caméra jox ma man mii wax dëgg yàlla ci dëkk bi boobu mën naa ne xamaguma fi ñu bari te it sa loxo génn ci ñun bi ñuy nekk ci biir réew mi ba ñuy génn dem bitim réew sa loxo génn ci ñun wax dëgg yàlla nga yàgg sonn ci nit lool yàgg taxawu nit lool ma xam ci lu baree bari fekke ci lu baree bari te xam nañ ne li tax nga koy def mooy xaalisan li wajhi llaahi taala al karim yàlla mi tax nga koy def nag la sëñ Mourtala doon wax rek suñu sëriñ ba yàlla xam na li ci xol yi yàlla na la yàlla sàmm yàlla na la yàlla aar te yàlla na la yàlla gën a la jubaleeg sëñ daara yi nga xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi soxna yi ñu ngi leen sant bu baax comme ni ko sëñ Alaaji waxee yéen ñi nga xam ne yéen a jàpp ci xéewal yi nga xam ne ñoom lañ doon xéewaloo yàlla na leen yàlla taxawul te defal leen tawfiq defal leen barkeeb alxuraan yàlla na leen dal sëñ Alaaji ñu ngi sant bu baax cant goo xam ne am nag tàmbali waaye amut ak yem yàlla na la yàlla sàmm daal defal la tawfiq ji yaatu ci daara ji ba li nga yéene ci alxuraan yëpp yàlla na la yàlla may kàttan goo ko defee ànd koog sëñ daara yi yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant bu baax cant goo xam ne am nag tàmbali waaye amut ak yem
ñu ngi jéggalu lu baax ci kàddu yi lépp lu ci jub daal ñu ngi koy sant yàlla lépp lu ci manqué ñu xam ne mata di doomu aadama yàlla na la yàlla gën a dëgëral barke Cheikh Mourtada taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar di leen baalu àq ci weer bu sell bi ñu nekk di jiital ci nuyoo bi ak ci tedd ga bi ak ci sellal gi suñ baay Serigne Alxaaji Njaay Cheikh Ndindi di ci teg suñ yaay yu baax yi ngi ci ginnaaw yi nga xam ne bi weer bi teeroo ba tey noppal wuñ nekk ci waañ bi suba ak ngoon ak guddi ñu ngi leen di ñoom tamit di leen ziyaar bu baax a baax ñu ngi leen di delloo ziyaar bu baax a baax ci bisub tay bii bi nga xam ne fan yi bañ ko dalee waaj ba tey noppal woo leen yéen a ngi xëy di ngont nekk ci ñu ngi leen ci ziyaar bu baax a baax di wax ne Serigne Laay Njaay Cheikh Ndindi kontaan nañ bu baax bu doon li ñuy yëg nii mën nañ koo génne teg ko ci taabu kon du xaj ci taabul yi nekk fii yëpp kon du xaj tamit ci mbaar mi wala ci daara ji du fi xaj ndax kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax di ko ñaanal yàlla mu yàggu koo def ba ñun ñi nga xam ne ñun la koy defal ñu tunne heure bu jotee ñu jox ko xaalis boo xam ne wala li nga xam ne ñun ñoo koy def ñun ñu defal ko ko ñu ngi koy wax ci mbégte mu rëy a rëy a rëy di ko sant bu baax a baax a baax ndax liñ seetlu mooy chaque année rek day gën a évoluer chaque année rek day gën a jëm ci kanam te incha allah ci kanam rek du mës a dellu ginnaaw di leen sant bu baax a baax jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu bu baax di jiite ci nuyoo bi sëñ Alxaaji Njaay Cheikh Ndindi di nuyu waa daara ji ñëpp bàyyiwuñ kenn góor ak jigéen mag ak ndaw di nuyu itam donga yu baax di kontaan bu baax a baax ci bis bi nga xam ne at mu jot sëñ Alxaaji Njaay taxawal ko ci daara ji te at mu jot ñu gis ci ak yokkute bu baax a baax ak yéene ji nga xamante ni mi ngi ko ci doxal di ci ñàkk alalam bu bëree bëri foo toll da ngay ñëw di laaj waaye du ma sa yokkat du ma sa tàyyi loolu laaj mu joxe tadu ni nangam ji doy na ba tey yàlla suñu borom dogal bis bi taaru nii di sant sama mbokku jigéen ñi bu baax a baax ndax jàpp nañ ci bis bu baax di ci jiital soxna maam Jaara Njaay ak waa équipe bu daara ji ñëpp waa waañ beeg ñëpp bàyyiwuñ kenn tey bu bis bi taaroo ba mel nii rek ñoom ñoo tax ñu ngi sant bu baax di rafetlu bu baax taxawaay bi di ñaan yàlla defal ñu tawféex ñu tasateeg ngërëmul suñu borom ci barke alxuraan mi nga xam ne si ni moom la ñuy liggéeyal delluwaat tamit di sant borom daara ji bu baax a baax di ko ñaanal yàlla defal ko gudd fan gu ànd ak wér ba lépp lim naa liggéeyal alxuraan suñu borom may ko ci lu kawe njortam ci barke alxuraan di ñaanal xale yi ñëpp ñu dund ba lee sax seen waajur indi leen fii suñu borom defal leen ci lu kawe seen njort ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baal xaq te di leen baalu àq te di jiital si nuyoo bi sëñ Alxaaji Njaay Cheikh Ndindi moom mi nga xam ne moo waral lii tey bëgg nañ kontaan nañ te instant yi suñu xol sax li ci nekk dafa mënuñ koo génne waaw li ci nekk moom wallahi al azim mënuñ koo génne bu doon kontaan dañ koy jël teg ko ni koy gis dañ koy génne teg ko ñu gis bëgg nañ wallahi Alxaaji Njaay bëgg nañ billaahi bëgg nañ wallahi yàlla natt nañu nattu gi ñu nattu mooy Alxaaji Njaay mi ñu nattoo ndax ku mel nii ñu ngi koy doog a gis ku mel nii ñu ngi koy doog a xam ba ma juddoo ba tey gisuma kenn koo xam ne mel na ni Alxaaji Njaay mi nañu ñaan yàlla ko fi yàggal te wér te lépp lu mu bëgg ci lislaam yàlla jàppale ko ci ba mu yegg seeg jàmm yàlla guddal fanam yàlla ko yàlla may ndam ba lépp lu mu bëgg mu àgg ci jàmm ak salaam. xam naa man ay kàddu cant laay def rek yu gàtt ñi ngi jiital ci sant yàlla mi nga xam ne moo ñu mayoon fekk daaw mayaat ñu fekke ren
ñu ngi ko sant bu baax a baax di am mbégte lool nag ginnaaw bi nga xamee ne xale yi lañ doon wut seen mbégte tey donte bés bu set ñu ngi koy jéem waaye nag spécial lañ ci jublu mooy dàkk seen mbégte pour ngeen kontaan ndax kontaan ngeen bu baax alhamdulilah bu baax a baax loolu rek lañ bëggoon ginnaaw kontaan ngeen rek kontaan nañ dégg ngeen kon ñoo ngi sant bu baax déglu leen kon ñoo ngi sant yàlla bu baax ci fekk gi ñu ko fekke waat ko koor daaw koor ren di sant bu baax ñi ñu àndal liggéey bi sëriñ daara yi ni ñu koy faral di waxee soxna daara yi jàngalekatu arab yi jàngalekatu français yi sëriñ kañ mi yor xaside yi ki yor sécurité ñi yor sécurité bi ak yar bi ñu yor wàllu cet gi ñu yor wàllu sport bi ñu yor wàllu ñaw bi waaye nag spécialement nag ñi nekk ci waañ wi ndax mboolem ñi ñu tudd bu ñu bëggoon a def seenu liggéey ci yëfi njóobeen yi du sotti kon boobaa dana jafe ci ñoom lool ñoo ngi leen di sant bu baax a baax yéen jigéen ñi ñoo ngi leen di sant bu baax yéen jigéen ñi ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di ci jiital soxna Seynabou Ndiaye ak soxna Maam Jaare Ndiaye ak mboolem jigéen ñi bàyyiwuñu kenn maire Guèye ca waañ wa ak mboolem équipe bi mu àndal soxna Lo moom spécial moom maire Lo moom spécial lañ koy jox sa taxawaay rafet na ca warte gi liggéey bi am na solo lool kon ñoo ngi leen sant waaye li ngeen doon def seen bopp ngeen ko doon defal maanaam ku xiif ku ne nga fexe ba mu dara dugg ci biir gémmiñam mu suur wala mu ñàkk suur lu rëy la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa wax ne idxaalu luqmatin fi batni jaa'i afdalu min binaa'i alfi jaami'a nee na benn tib nga fexe ba dugal ko ci biiru ku suur moo gën tabax junni jumaa mboolem ñi ñu koy defal nag ñii ci gën ñii di sàkku téereb yàlla bi ñi nga xam ne guddi ak bëccëg njël ak marax seen yitte yépp leen la mooy jonjoo téereb yàlla bi moo tax yéen amu leen moroom lu leen waaye defal rek da ko war a xeeb ay sang ngeen ay kilifa ngeen alxuraan ku ciy xëy ak di ci gont yemoo kenn ku dul kay xëy ci li ngay xëy ni nga xamee ne alxuraan noonu la ñàkk yemeek dara kon xam leen seen bopp bu leen jàppee naan ay donga daara lañ nangam donga daara moo ëpp personnalité ci kaw suuf ndax li muy xëy di sàkku di jonjong moom moo ëpp daraja ak wàccuwaay ci kaw suuf kon bu leen suufeel seen bopp bu leen doyleel seen bopp bu leen toroxal seen bopp bu leen rëy nag waaye nag cër bi leen yàlla joxe xam leen ko kon mboolem ñu yëngu ci téere bi na ngeen xam loolu. daara ji lañ am daara ji bu ngeen fi nekku doon tudd daara ji bu du woon dong daara yi du tudd daara li ko tax a tudd daara mooy yéen ñii fii nekk di jàng téere bi yàlla kon yéen a fi ëpp personnalité ci ñun yéen a ëpp wàcc ci ñun yéen lañ gën a bàyyi xel bu baax a baax kon ñoo ngi leen sant leen gërëm bu baax a baax di sant mboolem ñu fi teew nag ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji ba nekkatuñ fi léegi di sàmm kóllëre googu ñëw ànd ak ñun bés bi ñoom it ñu ngi leen di sant leen gërëm bu baax di sant suñu wëlëri wi sëñ Mamadou Diouf ñenn ci waa daara ji xëy na mën nañ ko bañ a xam waaye sama xarit la lool sama rakk la sama xarit la yàgg nañ lool wax dëgg yàlla yàgg nañ lool xam naa duñu guddal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.